nuyu di leen ziar baax père Bécaye Mbaye yow laay waxal Bécaye Mbaye fii ku amul jarbaatu patriote am nga doomu patriote wala am nga jabaru patriote Modou Mbaye nag moo tax ñu rus am na loo xam ne mënuñ fa àgg ak yow duñ la 72 heures kon dama bëgg nga lem ba mu roo nga toog ci man Diop Taïf maay wax ak yow père Bécaye Mbaye yaa de cela 6 mois 7 mois am na benn mbër bu toogoon sa plateau Ousmane Sonko nekk ko ci diggante dund ak dee man mii di wax ak yow ma nekk ko ci diggante dund ak dee nit dof Hannibal Djim Ousmane Sarr Fadilou Keita et tant d'autres ñu grève la fay nekk ci diggante dund ak dee te kenn rek moo ñu ko teg muy Macky Sall mbër moomu taxaw daan ne jàmm ji war a am ci mim réew Macky Sall képp moo ko mën a def mooy na bàyyi Ousmane Sonko nga ne na dakk bu mu ci dal nga ne kupp leen micro bi ndax mbër mi jàmm ji mu tudd tey nga naan ñu ay yërmande lan mooy yërmande gis nañ ñun on n'est pas né à la dernière pluie et on nous a bien vacciné gis ngeen fàtte xaju fi Macky Sall bi fi jaay dool di tëj ay nit presque 2000 et quelques détenus mu tëj leen mu rey ci 80 et quelques personnes ana yërmande yi ngeen wax gis nga judd ci gileem namp ci mbaam bari na fi seeni maam ñoo daan jiit jàmbaar yi seeni maam ñoo daan jiite ci xare yi tey nee ngeen ay communicateur traditionnel ngeen communicateur traditionnel yéen si est-ce que seen taxawaay bi di war a taxaw gis nga seen manipulation bi ça ne passera pas Waly Diouf Bodian lim nekk dëgg la jubal jubbanti lañ wax ana ab boîte ab directeur wala ab ministre bu ñaar da ngay dem Diomaye gagné na def na passation de service tàggoon ak Macky Sall mais changé guñ la à l'écart d'une semaine nga embauché 1000 et quelques personnes clientélisme politique loolu lan la loolu est-ce que bokk na si jubal jubbanti Waly Diouf Bodian ak yeneen direction yëpp noonu lañ def man mii di wax ak yow port autonome Dakar man je suis un ancien portier d'une manière arbitraire lañ ma dàqee port d'une manière arbitraire son papa fa la liggéey ba retraité man mii di wax ak yow je suis un ancien portier son papa port la liggéey ba retraité man Diop Taïf tey laa la ko door a wax yow nga xam parce que da ngeen yor seen làmb ji ratat xamu leen dara man Boubacar Sadibé moo ma jaay doole dàq ma dama yow da ngay politique parce que nga bokk ñu tëj ma kaso sama soxna am doom si ginnaaw ñu ngénte ko yëguma tinuma boobu maa ngi rëbës est-ce que xalaatoon nañ man exactement man je suis un père de famille est-ce que xalaatoon nañ loolu te man sa gagné ma vie dignement politicien yóbbu moon port sama dernière arrestation grande muraille verte daan liggéey direction grande muraille verte xëyu ndaw yi sama 5 mois ci lañ ma dàq sama soxna bloqué sama salaire ana yërmande foofu pourtant Waly Diouf Bodian ñim dàq am na sa ay patriote mais dañ day redresser boîte bi man mii di wax yow dama ko indi sama CV wan ko samay preuve yu wér na man port daan liggéey mun na ma jóg mën na ko mën a jël boo xaas sax ma jël la parce que damay redresser boîte bi la fa nekk yaa trop d'injustice nga naan ñu ay yërmande lu yërmande fii jaay doole amu fi jubal di lañ wax Waly Diouf Bodian doit aller jusqu'au bout ñii syndicalistes yi nekk pour ay politiciens lañ audit bi mu wax day am par force par A ou B le peuple est derrière lui il va aller jusqu'au bout te kenn mënu ci dara gis affaire yi diabolisation yi ngeen def di jënd ay presse di porte presse da ngeen di caaxaan si ay nelaw ngeen nekk wallaay mais votre réveil sera brutal Waly Diouf Bodian va aller jusqu'au bout te kenn mënu ci tous kuy gérer l'ensemble des portiers du Sénégal budget 600 et quelques milliards koy gérer ñu naan ay 25 millions moo def marché gré à gré bàyyi leen manipulation ngeen def ça ne passera pas. yow Mamadou Ibra Kane yow laay waxal si Omar Foutiyou Tall nee na gor dëgg su waxee démb wax tey ñaari kàddu yi waroo woo ko ba mu ñëw nga wax ban moo ci dëgg yow Mamadou Ibra Kane fii le président Ousmane Sonko def benn publication Facebook ne de France moo ñuy tànnal ñan ñoo rey suñuy maam na assumer ay responsabilité tirailleurs yi ñoom ñoo leen rey nañu assumer seen responsabilité ngeen ne casse-tête la def Ousmane Sonko xamul diplomatie parce que Diomaye maa nga woon di gisee ak Macron li mu def gënu koo def en tant que PM te pourtant Ousmane Sonko dafa signé lettre bi ne en tant que président du parti Pastef démb France daane léegi danañ xool ni ñuy assumer seen responsabilité reconnaître ne ñoom ñoo rey tirailleurs yi ngeen commencé tàcc naan wéy Ousmane Sonko félicitation patati patata si ay caaxaan ngeen nekk yow Mamadou Ibra Kane encore dama lay wis Jeux olympiques barki démb def nga benn publication nga ne lii mooy premier échec régime bi parce que indiñ benn médaille loolu nga wax waaye léegi nag yow est-ce que doo laaj 7 milliards yi xam ni budget la woon ba xam ne nii pour 1 an pour les sports de haut niveau la woon ñu ne ko diix lekk maanaam le ministre bi mu ñëwee Ndeye Khady Dieng bi mu ñëwee 720 francs la fekk au lieu de 7 milliards 720 francs la ci fekk loolu doo ko laaj doo laaj stade yi xam ni dañ ko joxewoon ñu exécuté marché yi ñu war koo defar stade régional yëpp gars yi ne dina xaalis lekk ko est-ce que doo ci wax lu tax laajoo Coupe d'Afrique bi ñi xam ne nii dañoo ut ay prime ay fonctionnaires am ay prime fonctionnaires yi xam ne ñooy liggéey ci ministère bi ñooy prime jour ñoo yemoon seen invité amoon ay prime ñu loger leen ci l'argent contribuable Sénégal di leen nourrir ci campagne Coupe d'Afrique bi ak campagne Coupe du monde bi ñu fere ci presque 17 milliards loolu doo ko laaj
Mamadou Ibra Kane du da ngaa mën a wax di wax rek loo tax ñu ne leen sans presse journée sans presse danañ ko renouveler 365 jours parce que presse bi amuluñ njariñ parce que ay manipulateurs ngeen fi ay une presse alimentaire moo fi am sachet de prix moo fi am yéen sagalul leen Sénégalais yi leen déglu parce que yéen à chaque fois da ngeen di manipuler la masse. yow lu tax doo laaj sport culturel yoo xam ne nii depuis 2004 la gëj a am si mim réew te 50 millions képp moo ko tey am Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee déggee sa 80 millions ñu organiser ko barki dem la ko madame le ministre organisé woon fee si Thiès weekend culturel yooyu muy ñu mobiliser parce que 2356 participants sur 6 sports différents loolu tax doo ko laaj may wax nga naan la jeunesse et quelques domaines wala autres domaines sont les parents pauvres du régime waaye seen caaxaan yi ngeen def gis nga sport olympique ku bëgg am médaille ci sport olympique il te faut minimum 10 ans de préparation soo seetaanee documentaire comme exemple Usain Bolt wala Phelps et tant d'autres dañ lay wax ne la ñoom pour ñu am benn médaille d'or képp il le faut 4 ans ou bien 10 ans de préparation nooy amee résultat ci nga xam ne yow bi ñu leen joxee juróom-ñaari milliards dañ ko ne dëndeex lekk nooy amee résultat boo xam ne stade bu baax amoo ko nooy amee résultat xam ne sport scolaire amatul depuis 2004 nan ngay amee ay résultats depuis 88 avec Amadou Diaba la Sénégal gëj a am un médaille olympique depuis 88 te Amadou Diaba nee na moom 1980 la commencé préparer kon ñun nooy amee ay résultats nooy amee résultat ci guuta ngaar gi fi amoon nooy amee résultat ci këpp kees gi fi amoon nooy amee résultat ci noos gi fi amoon. demal nga xool parcours olympien yi champion olympique yi demal nga xool seen histoire ñaata at la ñuy toog di préparer pour am benn médaille gis nga ñun Sénégal gii dañ koo teg ci jubal jubbanti réew mi day jub par force te yéen mënul leen tere Diomaye réussir mënut a nekk président Diomaye Diakhar Faye day réussir par A ou par B gis nga une politique sportive digne de ce nom dañ koy am incha allah focus si liggéey Sénégal.